asalaamaaleykum nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne seen yéen a ngi topp di nu suivre suñu biir chaîne bii di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax rek yow mi dina topp bi dee gën nga suñu chaîne nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo dañu ñëwaat tey aussi beneen astuce rek en plus si WhatsApp ba tey naka lay nit envoyé message WhatsApp nga lire ko te du xam ba xam sans interview te du xam ba xam yow lire nga kam déet te loolu c'est facile sans nga installé benn application wala benn logiciel ni nga ko mën a lire c'est facile te du xam ba xam yow lire nga kam déet te sans autant nga jaare ko si biir WhatsApp bi tamit loolu lay ñëw wala leen ko c'est facile quoi. léegi première fois day génn nii suñ génne nii ñu ngi nii suñu téléphone. léegi yow soo ñëwee sa kaw écran de téléphone nii da ngay def appilon soo téye nii appilon sa kaw écran de téléphone en plus mu andil li fii nii waaye ñu walla dina la andil fii lu tolloo ko 3 options mais léegi yow si bii ngay ñëw cliquer si widget bi plus ñu cliquer si en plus boo si cliquer fii mu andil la redresse la andil la fii léegi bu la andee fii yii nii soxlawuñ ko da ngay ñëw fii si barre de recherche bi nii. léegi dañuy cliquer ci barre de recherche bi cliquer ci barre de recherche bi nga bind WhatsApp boo ku bindee WhatsApp rek dina la andil fii moo xam mu andee la ko neneen tim mën na la ko andilee neneen lu bokkul ak comme nii mu la ko andilee ci kaw caméra bi mais dina la andil WhatsApp bu la andilee WhatsApp léegi fan ngay dugg dañuy cliquer ci kaw appareil bi foofu la ñu andil WhatsApp kon léegi ci kaw appareil bi nii ñu cliquer en plus buñ si cliquer fii boo xoolee andil nañu fi WhatsApp bi ci kaw bindal nañu ko fi WhatsApp business en plus caméra WhatsApp plus en plus tamit andil nañu fi WhatsApp 4x2 1x1 léegi yow si ban lan soxla ak ban lan war a mën a utiliser pour man bu doon nit envoyer message ñu lire ko facilement te du xam ba xam ñu lire nañ kam déet waaye léegi boo ko bëggee fii ngay ñëw nga appuyer si moom it da ngay def appiloo boo defee appiloo rek dina affiché nii ñëw léegi nag yow yaay xool fu la neex sa kaw écran de téléphone bi nga teg ko fa nga placé fa ka fu la neexee waaye nga orienté ko xëcc ko nii ba fu la neex rek mu yem fa nga bàyyi ko fa waaye léegi ni leen koy orienté léegi c'est facile léegi day ñëw dem ñu jël suñ benn téléphone gisee si envoyé message automatiquement waaye léegi bàyyi nañ ko nii tamit ngay éviter di dugg ci WhatsApp boo duggee nii ci WhatsApp bi rek automatiquement da ngay lire message bi te boo ko liiree dina xam ne yow lire nga ko quoi léegi ci widget bi rek nga koy bàyyi nii ci kaw écran bi waaye léegi dañuy jéem a xool suñu beneen téléphone ñu envoyé ci message jox ci exemple par exemple def ça va. patiente message bi ñëw waaye yaa ngi gis rek teg rek daf ni envoyé benn message en plus ñaar lañ envoyé woon message bi nii lay rasuloo tamit en plus ñu bindaat beneen message nga xool comment tu vois exemple rek gis nga ñu patiente message bi ñëw connexion mooy xaw di yéex voilà gis nga message bi boo xoolee mi apparaître nii di ñëw waaye message bi moo nekk noonu waaye ak ku la ni bu la ñu bëri doon envoyé message tamit da nga jaare ko nii si widget bi message par benn lay bind nii quoi bu ñëw rek day date beeg heure bi yëpp daf koy affiché nii boo xoolee moo nekk nii message bi en plus boo xoolee ñu envoyé beneen message nga xool bonjour automatiquement bu ñëwee rek voilà message boobu bu ñëwee day daal di féete kaw en plus boo xoolee moo nekk nii bonjour doon envoyé woon léegi day envoyé waat salut nga xool gis nga voilà gis nga plus boo ko envoyé day ñëw nii ba tey day ñëw waaye nii la message yi rasuloo
te lii si widget bi moom moo la ko may. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu la leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel Tengale si en wolof di wax na rek bi dee gan nga si chaîne bi nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.